يدادي وأقلامي bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu mbokki julli yi rawatina mbokki talibe yi rawatina njabootu sëriñ Tuubaa sëriñ Saliou Mbacké Rajul Xadim rawatina canta kon yi ak mboolem soppe yeeg wala andi jàmm yi seen jëwriñ ju tedd ji nga xam ne mooy sëriñ Saliou Ndigal Thioune doomi Cheikh Béthio Thioune yàlla nañu ko yàlla fayal muy socc sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké di déglu ndigalam di ko namm waxtu wu nekk muy namm ndigal te fas yéene koo jëfee kooku nag la ñuy jox ndigal ci sëkk bi nga xamante ni defoon nañ ko fi jamono yi ci ginnaaw muy keesu kër Serigne Saliou Mbacké gi nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni fu nekk bëgg faa teg tànkam ndax barabu fajukaayu aajo la mbokk yi yéen ñi nga xam ne nii yéen a ngi bàyyi xel ndigal rawatina ahlu cantaakoon yépp muy mboolem jëwriñ yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ci di ay gan ñi ci di ay dëkk ak mboolem dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké yi ndax Serigne bi jokkoon ak ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Ndiaye mu di ko yëgal moom Serigne Abdou Ndiaye itam ci mboolem dongay tarbiya ndax lépp lu ñu def kër Serigne Saliou Mbacké dongay tarbiya lañ ko defal te buñ tuddee Serigne Saliou faaw ñu tudd Cheikh Béthio Thioune radiyallahu anhu ndax ni meloon ak moom te kennal ko kon mbokk yi ñii rek buñ seqee liggéey bi ak soppe yi wëllëre yi andi jàmm yi te ñu sopp Serigne bi daa bari mbokk yi kon sëkk bi kañ la mooy samedi bii ak dimanche le 20 ak le 21 bu dee ci weeru wolof le 21 ak le 22 ci weeru muharram kon samedi bii leen ni ki ëllëg incha allahu taala ak dibéer bi suuf si nag mi ngi leen di xaar ci buntu Aynu Rahmati bi noonu incha allahu taala ngir bu ndikkee ñu jël ko dugal ko ci biir keesoog Matlabul Fawzayni ak itam tóokóor bi mbokk yi sëkk de buñ ne mat na sëkk seen xol sedd guy kon nañu matal sunu sëkk ji ci sëkk bii ñu dem kër Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Ndigal Thioune di ci wan ak mboolem soppe yi xarit yi andi jàmm yi nañ ñëw def ko niñ ko bëggee incha allahu taala ndax màggal gaa ngi dëgmal te ñu ngi waajal mbali mi incha allahu taala kon nañ daal di ñëw liggéey sëkk bi sëñ Saliou Ndigal Thioune bàyyiwul kenn góor ak jigéen mag ak ndaw xarit wóllëre andi jàmm ñëpp la ci boole mbokk yi Serigne si Ahmadou Mbacké kum sant ndigal boo ko defee bu ñu leen dikkal jàmm rek nga ci am ak i xéewal yu du jeex wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. groupe Khelcom. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.